أقل وأفاد، ومن لم ينتفع باللحظ لم ينتفع بالحفظ. والحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ومما أوصى به أستاذ بن أحمد بن أبي بكر بدومي أحمد دومي أبي بكر رضي الله تعالى عنهم gërëmal yàlla na wàcc ci moom ak ñoom. بعض تلامذته wax na leen ci taalubeem عندما عزم على المسير: tàng ba nga xamee ni bëgg naa dem teqalikoo ak moom. أيها المريد، mu ni ko yow taalube bi إذا قدمت على بلدة boo yeggee ci place فاثبت على إرادتك nga sax ci sa nammeel ci sa bëgg-bëgg. والثبات عليها أن لا تتخذ خلا إلا خليلا يدلك على ربك. li nga ciy saxe nag mooy bul jël mukk xarit boo xam ni budul xarit boo xam ni dalay tegtal jëmale ci sa borom. عالم القلب وعالم اللسان، nga xam ni am na xam-xam ci xelam am na xam-xam ci làmmiñam. تستعين به على أمر دينك، kooku it nga jël ko xarit pour dimbandikoo ko ci sa diine. لكن اجعل مخالطتك له waaye na nga def kat sa jaxasoo kookale it بشرب الدواء، li ngay naane garab rek ay comprimé. فإن الدواء لا يشرب إلا على قدر زوال العلة. ndax garab na la wóor ni da nga koy naan rek pour dayalub loo xam ni dana fil jàngoro ja mu dañ. bu jeexee soxlaatul nga di ko naan. اجعل لنفسك حينا تخلو فيه مع ربك، da nga defal sa bopp waxtu boo xam ni da nga koy wéete ak sa borom. تحاسب نفسك في تلك الخلوة، te wéetaay boobee nga di ca régler sa bopp. فإن فإن وجدت خيرا حمدت الله، boo fekkee régler sa bopp nag fekk lu baax nga jëf nga sant sa borom bu baax. إن وجدت غير ذلك تبت وعاتبت نفسك. boo fekkee leneen lu juyoog lu baax nga tuub loolu ca it nga yedd sa bakkan bu baax a baax. وضيقت عليها، nga xatal nag sa bakkan na nga ko tiisal. فإن من ضيق على النفس mais bakkan boo ko xatalee وسعت عليه، dana la yaatalal. ومن وسع عليها boo yaatalalee bakkan bi boyal ko ضيقت عليه، da lay xatalal yow. لأنها كالدابة ndax moom bakkan na la wóor ni mi ngi mel ni daaba التي تراض. boo xam ni dañ koy war a tàggat. ما ترى أنك mais gisuloo ni yow إذا ضيقت عليها boo xatalee daaba bi بالحكمة والزمام tarkaak laab والضرب والجوع ak dóor ak jami dëggal ak di ko xiifal لانت وانقادت إلى مرادك، dana nooy ommatu jëm ci sa bëgg-bëgg. ووجدت منها السير الفسيح. da nga ca daal di gis dox bu neex bu yaatu. فإذا تركتها boo ko bàyyee nag في مراتعها muy sàmm rek liberté ci àll bi تتفسح muy yaatu ci àll bi حتى سمنت ba suur lool ركبتها nga daal di ñëw war ko noonu من غير حكمة ولا زمام، war ko woo laaboo اركضت بك day daw ak yow وألقتك عن ظهرها sànni la wàcc la nga wàcc ginnaawam ميتا ngay ku dee أو معطوبا mbaa mu gaañ la أو damaate سالما. mbaa nga mucc waaye dina mitti. فاعلم أنه لا يأتيك الخير والشر إلا من جانبها. na la wóor ni aw yu ak ay dara du la ci dal lu dul mu jóge ci sa bakkan. فلا تقدر عليها إلا بترك مألوفاتها doo ko mën a jekku mukk nag nga rek du da nga ko tere li mu miin حتى تطمئن. ba mu dal. فإن اطمأنت bu dalee nag تجلت دواعي الربوبية dana daal di feeñu fés wootey rabubiyati buur gi من حضرة الألوهية، jóge ci teewaayu nguur ga yàlla. قائلة أيتها النفس المطمئنة di la wax nag yow bakkan bi nga xam ni dal nga jëm ci yàlla. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. dellul jëm ci sa borom di gërëm di ku ñu gërëmal. وليواظب على قوله تعالى: kooku it na saxoo di wax aaya bi yàlla wax ci alquran. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا. falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan. gis na ne ba nga xamee ni borom bi feeñu na ak nguuram fooraangeem ja'alahu def na jabalu Tuuri Sinaa dakkan muy pënd. يقول ذلك بعدد الحرفي mais nga wax loolu ci limub xarf yi 20 عازما ñaar fukk ak ñaar. عازما ناويا اندكاك قود النفس. nga fas ca yéene dogu ca pour tawdi nafsi jabalu bakkan doju nga xam ni moo tiim sa bakkan di ko def loolu bon nga fas ca yéene pour
mu def ko pënd. واعلم أن الوقت لا يغصو لك حتى تتجرد لله. mu ne la wóor ni waxtu bi du teey mukk ci yow ndarek du dangaa futtikul yàlla. كل التجريد futtiku bu ne. لأنه غيور ولا يقبل العبد ما دامت فيه رائحة الأغيار. yàlla ku fiir la ca du nungu jaam bi mukk feek mi ngi ci xolam mu di ci boole ñeneen ñu dul yàlla. ولا يتمكن ذلك إلا بعد مجالسة أبناء الدنيا. neeta loolu du mën a sax ci yow ndarek du dangaa bàyyi bañ a di toog ak doomi adduna yi. وهم الذين يقيمون الصلاة. waa adduna yi mu lay wax kat mooy ñii mu lay melalal mooy ñi nga xam ne dañuy saxal julli. ويؤتون الزكاة. di génne it asaka. ويصومون رمضان. woorit weeru koor. ويحجون البيت. di aji it Makka. وعندهم علم العين. nañu xam-xamu farata bi tegu ci jëmm ju nekk fardul ayn. علم المعاملات. am nañu it xam-xamu jëfante ak nit ñi ci jaay ak jënd ak yi ci des. وأما غير هؤلاء ففراعنية. mais ñooñu la lay wattuloo kat waaye ñu dul ñooñu sax ñooñu waxu leen ñooñu fa ay firawna leen. يتعين الفرار منهم. war na farata la ñu daw leen. إن كانت لك بنفسك حاجة. dagam am nga benn aajo ci sa bopp. فقد أشار تعالى إلى الطوائف الثلاث. ni yàlla won junj na ñetti kuréel yooyu. بقوله di waxam ja. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. wax na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko muñal pina sa bakkan ànd ak ña nga xam ne dañuy ñaan di topp seen borom ci suba ak ngoon. يريدون وجهه ولا يريدون وجهه. ñu ci dara lu dul bakkan bànneexub yàlla bëgg-bëgg. وهم الصالحون. ñooñu ñu baax ñi. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Muhammad bul walbat ci sa bët jële ko ci ñooñu jëme ko ci ñoo xam ne dañuy wane xayaatu dunya dundub àdduna. ولا تطع من أغفلنا قلبه. bul nangul ka nga xam ni sàggan loo nanu xelam mu fàtte. عن ذكرنا واتبع هواه. mu fàtte sunu tudd topp bànnee xam rek compagnie Abu Jahl. وهم الفاسقون. ñooñu ñooy saay-saay yi. واعلم أنك لا تقدر على التجريد. mais na la wóor ni doo man mukk futtiku. إلا بقيد النفس. dareet bu dangaa tënk bakkan bi. بقيد الشريعة. di tënkub sharia ay yoon. وغلها بأغلال الحقيقة. nga jénge ko it jéngi xaqiqa. ولا يتوصل إلى ذلك إلا بقطع المواد الخبيثة. mais nag doo mën a yegg ci loolu mukk ndareet du dangaa dog wat ommati yu bon. وما وشرها مادة العين. li ci yées nag mooy bosu bët. هي رسول البدن. bët mooy ndawal yaram. mooy ndawal sa yaram. وما أتت به من خير رسخ. loo xam ni bët indil na la ko ciw yu dana sax. وما أتت به من شر رسخ. li mu indi ciw ayit mu sax. لأن البصر أنواع البصيرة. لأن عنوان البصيرة. ngir bët moo di adresse u xet. وإذا انتهى بأنوار التفكر. mais bu yeggee ci leeri xalaat. والتدبر. ak wérifit. أبصرت الحقائق الملكوتية. dana gis piiri malakut. فإذا انتهى بظلمات النظر. bu fekkee ni dafa yegg ci lëndamaayu seet nag gis. أظلمت وتوحشت. kon dana daal di lëndam wéet. فإذا تزايدت الظلمات. mais bu lëndam yi dolli koo nag teglante. انطمست والعياذ بالله maasaloo gumbo yàlla na nu yàlla musal ci loolu. تعالى من ذلك. ci loolu. ومن غلبته عينه. boo xam ni sa bët gañe na la not la. من النظر. ci xool. أو نفسه من الفكر. عن الفكر. ak sa mbaa sa bakkan gañe la ci xalaat ñàkk xalaat. فليكثر من قوله تعالى. darabam nee na ngay bari di wax di aaya alquran bii mu lay wax. الله نور السماوات والأرض مثل نوره. allahu nuuru samaawaati wal ardi mathalu nuurihi. إلى بيوت. ba yegg ci بيوتا أذن الله أن ترفع. ba yegg ci buyuutin adina allahu an turfaa. kooku alquran la. ومن غلبت عليه شهوة النكاح. boo xam ni nag bànneexu sëy dalaa gañe. فليكثر من قراءة والسماء والطارق. ngay bari di jàng wa samaa'i wa taariqi.
إلى قادرون ba ci ne ba yegg ci la qaadirun يقول ذلك كلما خطر له ذلك dan boo ko xalaatee mu bëgg laa gañe rek waxal aaye boobu عند النوم ak booy bëgg a nelaw ومن غلب عليه حب الدنيا boo xam ne nag bëgg àddina dalaa nox bëggeelu àdduna فلينظر في معائبها na nga seetlu yow sikki àddina وسرعة انقلابها ak gaawaayu bittal ñi koom soppi koom عن عيبها ci sikkam وخرابها ak gentalam فإن أرعوها bu sàmmee فهو ذو عقل ونظر kooku day boroom xel la ku see am xalaat la وإلا فهو ذو عجز وفجر bu fekkee ni deful loolu nag kooku aji tële la ليواظب على قول الله عز وجل ne saxoo ci aaya bi yàlla wax واضرب لهم مثل الحياة الدنيا wadrib lahum mathal alxayaati dunia sant na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko tegal leen misaalum dunduk àdduna كماء أنزلناه من السماء mu ngi mel ni ndox moo xam ne nun yàlla wàcce na nu ko ci sunu kartan mu jóge ci asamaan wàcc ci suuf إلى مقتدر ba yegg ci di muy waxee muqtadiri 100 مرة kooku it nga di ko wax téeméeri yoon dana la ci dimbali لعل الله أن ينعشه بذلك xëy na yàlla dina la dundal kon ngir loolu وقطع الوسواس ngay dog ba waswaas ci diixi jaaxa ci xol من نفسك ci sa bëgg xalaat ولا تطمع نفسك بحل عزماتها bul yaakaarloo sa bakkan pour tekki ay pas-pasam فإن من لا عزم له لا حزم له koo xam ne amul pas-pas kooku amul poogare ومن لا حزم له لا عقل له ku amul poogare kooku amul xel ومن لا عقل له لا دين له ku amul xel kooku amul diine ومن لا دين له لا حياة له ku amul diine kooku amul dund فإذا لم تقدر على ذلك boo mënul loolu فكثر من قول الله تعالى da ngay bari di wax lii yàlla wax kon dana la dimbali واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muñal naka ñu muñe woon ulul azmi min ar-rusuli borom pas-pas ya ci yonent yi الآية aya alquran la إنك لا تذوق لذة دينك mu ni yow na la wóor ni doo mos mukk bànneexu sa diine إلا بترك الدنيا وراء ظهرك rek du sa dangaa bàyyi àdduna ci sa gannaaw قلبا وقالبا ci xel ak gannaaw حتى إذا تمكنت ba nga xam ni sax nga tamakante sax nga أتتك خاضعة boo saxee ci loolu àddunaay ñëw ci yow ak toroxloo مطيعة nangul la lool منادمة dëkkandoog yow def la wéttal لأن من أهانها أكرمته di àdduna loola aadaam ku ko teddadil mu teral la ومن أكرمها أهانت ku ko teral mu teddadil la قال الله تعالى lu borom wax na ci Alquran في حديث قدسي ci xadiisul qudsi ci xadiisul qudsi يا دنياي mu ngi yow sama àdduna bi أخدمي من خدمني jaamul kama jaamu man yàlla وأتعبي من خدمك sonalal nag ki la jaamu yow àdduna واعلم أنك لم تطهر المحل ما لم تطهر المحل na la wóor ni nag fekk place bi setul لا تصح الصلاة فيه bi du ca mën a baax pàkk bi day set nga soog a mën a julli وكذلك لا يصح دخول الأنوار naka noonu nag it ay leer du mën a mukk du mën a dugg للقلب ما دامت فيه مزابل الدنيا حب الدنيا du mën a dugg ci xol mukk fekk xol ba ndeefal bëgg àddina nga ci والشهوات ak bànneex إن الملك لا ينزل على المزبلة inna al malika buur bi laa yanzilu ala al malik du wàcc ci gétti xar ak gétti mbaam وقد جعل الله حب الدنيا حجابا للبصيرة yàlla ci boppam def na bëggu àdduna muy kiiraay ci xel عن مباشرة الحقائق الربانية def na ko kiiraay ci moom ba du mën a jonjoo ak tiiri nga xam ni yu borom bi la والمكاشفة عن دقائق الحكمة def na ci moom kiiraay ba du mën a leerlu di gis mukk daqaa'iq yu nga xam ni yu sew la ca piir ya قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحكمة تهوي من السماء yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xikma day wàcce ci asamaan إلى الأرض في كل يوم di wàcc ci jëm ci suuf bés bu nekk ولا تدخل 4 قلوب mais waaye xikma du dugg ci ñeenti xol yi muy bëgg a wax قلب فيه حب الدنيا xol boo xam ni bëgg àdduna ca ne xikma du ca dugg وقلب فيه حب التشرف ak xol boo xam ni bëggu yëkkati ko ca ne kooku la xikma du ca dugg وقلب ممتلئا بطنه طعاما ak xol boo xam ni biir boobu nga xam ni moo ko ronu daa fees ak lekk وقلب فيه خديعة لمسلم ak xol boo xam ni war ak i wuruj ak naxub jullita nga ca kooku xikma du ca dugg واعلم أنك لا تتوصل إلى الله إلا بالسير على متن الهمة
ne la wóor ni nag doo mën a jokkalikoog yàlla mukk ndare du dangaa doxe ci pas-pas همة العلية boo xam ne bu kawe la. لأن الهمم مطايا الصالحين himam mooy yittewoo ak pas-pas mooy warukaay yu ñu baax. وعلى ظهرها يزورون رب العالمين ci kawam la ñuy war ba ziyaara borom bindee fi. حقيقتها ظلال نورانية pas-pas yooyu nag muy yitte yooyu mu wax dëggam moo di ay takk ndeer la yoo xam ne yu leer la. يقذفه الله في قلوب خاصيته takk ndeer yooyu sunu borom da koy sotti ci xol yi ña nga xam ni moo leen jagle la boppam. تمنع صاحبها من التعلق بغير المعالي bu ko sottee ci xol ba dana tere borom nag تمنع صاحبها من غير المعالي الأمور lu dul loo xam ni dafa kawe da ko koy tere. بل تمنعه من التعلق بغير الله da koy tere sax pour muy wékku ci dara lu dul yàlla. بل من الالتفات إلى غيره da ko tere sax pour mu geesu dara leneen lu dul yàlla. دنيا وأخرى. àdduna ak laaxira. وروي أن الله تبارك وتعالى li nañu ni yàlla sama borom. لما خلق الأنوار ba mu sàkkee leer yi. نظر إليها xool na jëme ci leer yi. فوجد كل نور mu fekk leer gu nekk. متعلق بحظه bu leer gu nekk nga wékku ca yitteem wàllam. إلا نور الهمة lu dul leer pas-pas. وحده képp لا تعلق له إلا بالله. wékkuwul ci dara lu dul yàlla. قال وعزتي وجلالي bu yàlla dal ne giñ naa ci sama fooraange ak sama daraja. لا جعلتك du ma la def mukk. إلا في قلوب du خاصيتي ma la def mukk lu dul ci xol yi ñi ma jagleel la. وخيرتي من خلقي ñi nga xam ni ñoo ma gënal ci samay càkkeer. ولا يتصور أحد إلا على متنك علي أحد إلا على متنك. kenn du mën a yéeg ñëw ci man yàlla ndarek du ci sa kaw la dox. روي أن الهمة العلية himma boo xam ni bu kawe la nag. ما تعلقت بشيء إلا أدركته lépp lu mu wékku rek dana ko jot. كائنا ما كان. lu mu mënti nekk. وذلك إذا توفرت شروطها waaye ci kaw loolu nag sart ya mat. وهي أن تكون mooy nekk حركاتك say yëkkatu وسكناتك ak say dal وفق إرادتك muy d'accord ak sa bëgg-bëgg. وإرادتك وفق عزمك sa bëgg-bëgg it d'accord ak sa pas-pas. وعزمك وفق همتك sa asmi sa pas-pas boobu it d'accord ak sa yitte. فتنفعل حينئذ fatanfailu xiina idin. تقلب إكسات تتكون boobu tan dana nekk nag. dana nekkal. حينئذ لنوار leer وإلا ba illaa bu dul loolu. وإلا فأنت ككاتب بغير قلم ولا مداد soo melul noonu da ngay mel ni koo xam ni day bind ca amul xalima amul encre. وقاطع بغير مدية ولا حداد ak koo xam ni day gor ba gadagg garab ca amul jaasi amul sirmi. ولا يتمنى السلطنة وهو جالس على المزبلة warula كمن يتمنى السلطنة وهو جالس على المزبلة. mel na ni it koo xam ni da ngay mébét nguur teew du sa dara du sa mbir lu dul toog ci ay gerte rek. واعلم وفقنا الله وإياك nanu yàlla jubalal ak yow. أن الهمة عند الخاصة ci xaas fa yi ci ñi yàlla jagleel boppam. واحدة لا ثانية لها rek la amul ñaareel. وهي بحسب ما يسبق إلى الوهم mi ngi topp nag la nga xam ni mooy jëkk dugg ci xalaat. على 3 أقسام. ñetti façon la. همة benn bi himmatun la tudd. واهتمام ak ihtimaamun yittewoo. وهم ak hammun mooy njàqare. wala aajo ju métti. فما كان لله وفي الله lépp loo ci xam ni ngir yàlla la jëm ci yàlla. فهمة. kooku himma la ñu ko tuddee. وما كان للآخرة فاهتمام. li nga xam ni laaxira nga ci jublu it loolu yittewoo la. وما كان للدنيا فهم. li nga xam ni ngir àdduna la hamma ngoom. te ay njàqare ki jaaxle rek. فآثار الهمم أسرار. mooy nag asaarul himami ay mandargaam. asraar ay secret. وآثار الاهتمام أنوار. li nga xam ni mooy yittewoo nag asaaram ay leer la. وآثار الهموم ظلمة وأغيار. asaarul humum nag loolu ay lëndam wala ay lëndam la ak i pël. فانظر لنفسك من أي الطوائف الثلاثة. mais yow nag tànnal ak sa bopp ci ñetti kuréel yi. قال الشاعر وما المرء إلا حيث يجعل نفسه ففي أفضل الأعمال نفسك فاجعل. قال الشاعر mu ne waykat ba nee na. وما المرء إلا حيث يجعل نفسه nit ki du nekk dara lu dul fa mu placé boppam rek. ففي أفضل الأعمال نفسك فاجعل. kon li gën ci jëf yi sa bakkan def ko foofa. أرشدنا الله
nanu yàlla jubal. وجعل لنا واعظا من أنفسنا dimbali nu defal nu waaraate ci sunu bopp nu waaru nun ci sunu bopp. إن من لا واعظ له من نفسه لا واعظ له képp koo xam ne yow sa bopp ci bopp sa bopp munoo cee waaru amul kenn ku la mën a waar. ومن لم ينتفع بالقليل لم ينتفع بالكثير koo xam ne jëriñoo woo tuuti lu bari du la jëriñ. وخير الكلام ما أقل وفاد wax na jëpp ji ci gën mooy da ca gën a néew ca ëpp ca njëriñ. ومن لم ينتفع باللحظ لم ينتفع بالحفظ mu ne koo xam ne nag xool jëriñu la sàmm du la jëriñ. والحمد لله رب العالمين sant ñeel na borom bindee fi. وهو حسبنا ونعم الوكيل doy na nu ca moo gën képp kees di wéeru ci moom. ولا حول ولا قوة إلا بالله te amul doole amul lu dul ci yàlla. العلي العظيم mu karal mu màgg mi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la leen sëriñ bi doon. ndax bu fekkee ne sëriñ bi nii la mel. dana ndax bu fekkee ne sëriñ bi nii la mel. doon naa ko kanam wàccee rek la taa. te taalibe yi meluñu noonu. nee na taalibe yi meluñu noonu. taalibe du màggete. dina am lu dox seen diggante. nee na dina am lu dox seen diggante doy. a ko wax de kenn de kaje wo bette nañu turanceero. ci sunu jamono ji nag. nee na ci sunu jamono ji nag. waa nga gis keneen ni doo faa. dafa am lu dox diggante taalibe yi ak sëriñ si. nee na dafa am lu dox diggante taalibe yi ak sëriñ si. kenn nag nii sama leen ba taalibe nit mënu cee karam woo cee. ndax taalibe yi mel na ne. nee na ndax taalibe yi mel na ni. soo taxawu taalibe wu keeram feeñe ak misaal yi. lu taalibe yu jëkk yi daan am ci njëriñ ci seeni sëriñ mel na ne amatuñu ko. nee na taalibe yi dafa mel ni taalibe yu jëkk yi daa am njëriñ ci seen sëriñ ñoom amatuñu ko. waaw taalibe misaal keeram si ne yegg taalibe xoolal te mbenn na fa am sa day karam moo la si daan taw doo soro. ñu won leen nag ne njëriñ loolu taalibe yu jëkk yi daan am. nee na mu di leen wan nag ni leen njëriñ loolu nga xam ne taalibe yu jëkk yi daanañu ko am. dafa am boo yiraan na fan na ko xoolal ni xoolal ni taalibe xoolal te mboo soro. dafa am fu ñu ko tëral. nee na dafa am fu ñu ko tëral de. soo na fan laa leen de ñoroole ro. taalibe boo xam ne bii. nee na taalibe boo xam ne bii. pour taalibe mi nii keera. mel na nga nii sëriñ bi digle. nee na mel na ni lii sëriñ bi digle. a koy keera yooyu karam moo cee ni ñaramari nii na. sa njëriñ ci sëriñ bi. nee na sa njëriñ ci sëriñ bi nag. du tar après tan na fa sa karam moo cee fante. du tarde mukk. nee na du tarde mukk. a ko koy too la taal wa te suma ya feew. waaw na dara. waaw mu yegg si ci yow. nee na ala kulli ayin ko wol si ci yow la. yaa boyaate woon na ko woo koy too ña ko ratege wo be kiima. bu fekkee ne yow nag da ngaa waroog lii. nee na yow nag su fekkee da ngaa waroo ak li la rek. yow ko naa soo sa sa ni karam moo sa laale kan fora ñoŋ ko. nga jort ne foot bi ci sa sëriñ la. nee na yow taalibe bi nag nga jot ni foot bi ci sa sëriñ la. te fekk sa ñëwo ta sa ko bari karam moo cee ka naa soo ni yaa ende maketa ta kumben karam moo cee la. te fekk foot bi yow ci sa boor la. nee na nag te fekk woo foot bi ci yow ci sa boor la yow taalibe. soro wo fi ñëwo sa taalibe woy ni cee jeeti ni muso jeeti yere kundu a boo yere kundu. booba yaa ngi tooñ sëriñ bi. nee na booba nag yow taalibe bi yaa ngi tooñ sëriñ bi day. a ko watuma sa taalibe ceewo a kuy te baxali karamɔgɔ ceema. ñu ndey gàddul nañu leen. sëriñ bi nee na ñoom day gàddul nañu leen. ne képp kon cee ko pour yaa gàddu ale yaa gàddu taalibe wu ye. ne képp koo xam ne kii mel nga nii sëriñ bi wax. nee na képp koo xam ne kii mel nga nii sëriñ bi wax. wala nga dox. ko taalibe nii kenn yi modi cee yaa ko cogo min ta wala i ka tagama. nga xam ne mooy yoonu taalibe. nga xam ne lii moo di yoonu taalibe. kaa loon li bee taalibe si laa yee nga tagama la wo fe. gàddul nañu la ne njëriñ lu jóge ci ñun jëm si ci yow du tardé. nee na gàddul nañu la njëriñ loo xam ne dina jóge ci ñoom jëm si ci yéen du tardé mukk. nee gàddul nañu lool. waaye fana ba sarti ta yéen nafa mi nge bola ale pante ka si e taalibe ceewu ma koy to baranti la o be te doro. njëriñ loolu mi ngi ci. nee na njëriñ loolu nag mi ngi ci lii. o nafa wo a doye ni ne. ndax ndigal la loo xam ne lii. nee na ndax seen ndigal la loo xam ne lii. ko katugul laa li kaan do laa li kaan ne nii yaa la. dafa àtte diggante sëriñ si ak seeni taalibe. nee na def ci ndigal loo xam dafa àtte diggante sëriñ si ak seeni taalibe. laa li kaan ne kii tege muuri ñaa la taalibe ceekaba. bu doon te ne du ñuy taalibeem sax. nee na su fekkente ni woon duñu ay taalibeem sax. waaye naa soroy la kaa la taalibe tiiyee fa. ndax wax la joo xam ne ji.
nee na ndax wax la joo xam ne jëlee. dajal kuma milliardo. dajal ne képp kuy jullit. nee na dajal na képp ku di jullit. ba islamat bela jëlee la ko. ñu ngi ñaan nag sunu borom. nee na ñu ngi ñaan nag sunu borom. képp ba masa ba tigi masa ba inteni la. képp koo xam ne kii. nee na képp koo xam ne ki la. ni kera. yàlla def na la nga dib jullit. yàlla sunu borom ba def na la nga di ab jullit. ala yi ke silamaye. waxatuma la ngay kuy digle. waxuma la nga di kuy digle. kuma tey kera mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw ɲagamari. yal na la yàlla awale ci yoon wi. nee na yal na la sunu borom bi yàlla awale ci yoon bi le. ko ala maa to ala k'i latɛmɛ nin sira in kan. awale ci taalibe bi. nee na te yàlla ci yàlla sunu borom ba aw taalibe bi itam ci loolu. awale ci taalibe fana latɛmɛ nin sira in rɔ. awale ci sëriñ bi. nee na tey yal na fi yàlla sunu borom ba awale sëriñ bi ci loolu. karamɔgɔ fana latɛmɛ nin sira in rɔ. bi jaahi nabil Mustafa. bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. ma ko sɔn kisi ni tanga b'o min ye. ndigal loolu lañu leen a bëggoon a jottali. ñu doon ndigal li leen nag moom la ñu leen bëggoon a jottali leen taalibe yi. a ko laali li kan wo ñoo ñagamali ay te mbaa fe koole la te taalibe wu ma cee ka ba muso kan. li ci sunu cër nag. nee na li nga xam ne nag moo ci seen cër nag. mooy jot ko ña ale ñi ñoro yaaro sa. mooy jottali leen ko. moo di jottali leen ko. bu dee ka la ci am ma. yal nañu yàlla def nag ñu di ko jëfe. yàlla suñu borom bi yàlla dimbali lu bari di ko jëfee nag. nun ak yéen nun ak yéen. nee na ñoom ak yéen taalibe yi. ak képp kuy jullit. ak képp koo xam ne kii ak jullit la. bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. di baaxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi koy ñaan. ba deli la arana kila na kuntu horoma ko sa ba deli la ñe. sallallahu alayhi wa sallam. di xalif général de Ndiassane wax lu jiitu nag mu ñëw ca tànt ba rakkam di cheikh bu Koddu Ngom jël na kàddu ga jàng fa alquran waxtaan it ak mbooloo ma ñu déglu ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دونه وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل بالكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. salaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk yi teewali woon nañu leen Njaasaan ci gàmm gu réy gi nga xam ni moo fa amoon ci ñeenti fan ci weer wi comme ni nu baaxoo di leen ko defal at mu jot fekk fa njabootu ahlu kunti yu ci njiitub Cheikh Sidi Yaxya Kunte di xalif général bu Njaasaan mu feggoo ak i rakam ak i doomam ak njabooti Cheikh al Bunaama
Kunta njabooti Cheikh Sidi El Muxtaar Kuntiyu ak mbooleem njaboot ba yépp teew fa ci gannaaw xalifa ba di Cheikh Sidi Yaxya Kunta ak mbooleem taalibe yaak mbokk ya bawoo ci mbooleem goxi Sénégal yépp ñi bawoo Tumbuktu Tagaan Waleta ñi bawoo Bulanwaar di fa nga xam ni fa la tëdd Cheikh Sidi El Muxtaar Kuntiyu radiyallahu anhu ke ñi nga xam ni ñoo bawoo Asiwaat taalibe yi bawoo Mali ñi bawoo Mauritanie ñi bawoo Banjul Niger Haute-Volta fu ne ci goxi réewi Afrique yi ak ci biir réew mi taalibe bawoo fa ñëw teewe ci bés bu màgg boobu ngir màggal ganek àddina ki nga xam ni mooy gën ji mindeef ca ngoon nga am na waxtaan wu am solo woo xam ni Cheikh Sidi Yaxya Kunta def na ko fa lu jiitu mu agsi nag ca tànt ba moom Cheikh Sidi Yaxya Kunta ay rakam di El Hadji Bu Kunta ak Sidi Lamine Kunta di xalifam Ndeer ak Mohamed Buuna Kunta def nañu fa ay waxtaan yoo xam ni dinañu leen ko jotali ca kanam ca ngoon nga El Hadji Abdoul Aziz Sy di xalif général Tidiane yi ñëw na fa ngir nuy si ngir nga siyaare ci it ki nga xam ni mooy rakkam di Cheikh Sidi Yaxya Kunta ngir nga feddali ak ku mbokk ak wëllëre yi nga xam ni moo dox diggante njabooti maam El Hadji Malick ak njabooti maam Cheikh Bu Kunta radiyallahu anhuma Cheikh Sidi Yaxya Kunta feggoo woon na ak mbooleem njabooti Kunta yu ak ña nga xam ni ñoo fa teewal sëriñ bu Xalifa Kunta di xalifa ndànk ak Sidi Lamine Kunta di xalifa Ndeer Amdi Kunta di xalifa Sañcu Buuna ak mboolem njaboot ga ak taalibe yëpp ci njàlbeen nag ñu dégtal leen waxtaan wa nga xam ni moom la fa El Hadji Abdoul Aziz Sy xalif général de Tidiane def kon ñun itam suñu ngërëm liñ la ne kon nag moom it ngërëm li mu lay gërëm te ni ñu bokkee ci wàllu baay noonu la bokkee yow ci wàllu te ndey kat ni mu bokkee yow ci wàllu baay noonu la bokkee yow ci wàllu ndey bu baax a bu baax baax a baax loolu képp loolu ku xam ku xam ci wàllu xam cosaanam dëgg xam ne yéen a bokk ne xam ñaari nit yàlla xam yooyale ñaari nit yàlla yooyale ak ñaari soxna ak yooyale ñaari soxna yooyale danañu xam danañu ne xam ni man moom am na lu dox am na lu dox digganteem ak yow ak mahabba bi nag ak cofeel gi nag ngir yàlla ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka nee wa ñu ngi taala ñaan suñu borom ba tabaraka wa taala mi nga xam ne ñi fi nekkoon moo leen fi jëlee ommatal la boppam dëj la ci li nga palaas xam ne ñi fi nekkoon moo leen fi jële yow it mu wommatal la boppam ba teg la ci place famille bi teguluñu la fi famille bi teguñu la fi taalibe yi teguñu la taalu bi teguñu la fi kenn tegu la kenn tegu la fi yàlla la yàlla la fi yàlla moomu la yàlla moomu le nag yàlla na la téyal yàlla la loxoom yàlla téyal boppam yàlla na boo fekk sa loxo yàlla boo fekk sa loxo yàlla na bu yàlla ne la yalax bay yàlla bu la ne yàlla bàyyi te mbar sa bopp yàlla na la téyal boppam yàlla la yàlla téyal boppam ni mu téye woon ki nga xam ne kii lu am fii barkeem li nga ni mu téye woon ki nga xam ne ci lépp loolu fii ci Njaasaan barke ba mu jeex bokk bokkul yéen ñëpp ne yéen ñëpp ak ñun ñëpp ak ñun ñëpp ak Touba ak Touba ak fu lu mel nii ak nekk fu lu mel nii nekk ña fa bàyyi ko ña fa bàyyi ko la fa nekk la fa nekk ñoo ko fa ñoo def ko def su dee mbay ma ne bu dee mbay ma la su dee gorba bu dee gorba la ñoo ko def ñoo ko def su dee sébb ga su dee sébb ga dajale gi ñoo ko def ñoo ko def su dee lokkat bu ba dee lokkat ñoo ko def ba àll bi set fecc ñoo ko def ñoo ko def su dee ruuj ba bu dee ruuj it ñoo ko def ñoo ko def su fekkee ne mbay ma su fekkee mbay ma la ndegam ca dugub jëla ndegam ca dugub jëla wala gerte wala ga gerte ga la ñoo ko def ñoo ko def su dee dugub su jël dee dugub jëla ñoo ko toppal seen ñoo ko bopp toppatoo ñoo ko topp ñoo ko topp ba góobal ko seen góobal bopp ko seen bopp lippi ko ñoo ko lip seen bopp wala ñu ngar ko wala ñu ngar ko bopp rabb seenum ñoo sax ràbb seenum sax roñ ko yëpp ñoo ko roñ yëpp mag ci ñoom rek leem ca biir leem ko ci biir sàqe dëgg ba mu mokk dëgg ko ba mu mokk sakk jang sàkk jënk xët ko sët ko tibbal ko seen bopp ko seen bopp yóbbu ca bojju ba yóbbu ca bojjukaay bojj ba mu sot ñoo bojjal seen bopp ba mu set ñu jëri ñu jëri ba mu sot ba mu sot ñu yóbbu ca kër ñoo ga yóbbu ca kër ga
soq ñoo ko soq seen bopp foofu foofu ko ba mu set ba mu set gaj ñu sebet ñoo ko sebet wicc ko wicc ko ba mu sot ba mu sot ñu wol ko ñoo ko wal ba mu sot ba mu sot mooñal ko seen ñoo ko bopp mooñal seen bopp ba mu sot ba mu sot ñoo ko tay ñoo ko tayal seen bopp ba mu sot ba mu sot ñoo taalal seen ñoo bopp taalal seen bopp rey seen gat ñoo rey seen gat togg ba mu ñor ñoo togg ba mu ñor yax dem fale yax dem fële yàpp dem fale yàpp dem fële ñu jaxas seen i bagaan seen i bagaan teg ci digg penc mi ci penc mi adduna bi yëpp adduna bi yëpp ne leen kaay leen ñu lekk kaay leen sukk ñu ne seen loxo ñoom toog fële ñu woo leen ñu woo leen ñu ne yàlla doy ñu na ne yàlla doy nanu jàpp ci yàlla jàpp ci yàlla kon nag kon nag ñun defuñu dara ñoom defuñu dara kon li fi nekk yëpp mag ñëpp fi def ci biir loolu nee nag ci biir loolu nag kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala borom tabaraka wa taala yal na yàlla guddal safal yal na yàlla guddal safal ak lépp loo xam ne lii yaa ngi askanu ci Baye Cheikh Bou Kounta radiyallahu taala ak anhu lépp lu askan ci Baye Cheikh Bou Kounta radiyallahu anhu yal na yàlla guddal seen fan ñoom ñëpp wilaya gi fi nekkoon ne wilaya gi fi nekkoon ak l'islam bi fi nekkoon ak islam bi fi nekkoon ak jàpp yàlla gi ak fi jàpp nekkoon yàlla gi fi nekkoon ak xeñtu sunna ak xëy sunna yonent bi fi nekkoon ak taxawu sharia ak taxawu shariatul muhammadiya lépp lu fi nekkoon lépp lu fi nekkoon te nekkoon ci loxo te nekkoon ci loxo yàlla yóbbu leen yàlla yóbbu ñooñule bàyyi yan boobule yéen boobule ci sa loxo ci sa loxo yal na la tiim yal na la yal na la yéen bi tii ak lépp loo bokkal ak lépp loo bokkal te bañ a tegu te ci sa bañ a bopp teg sa bopp te boole ci wér te boole ci wér nag ak fan ak bu fanu gudd gudd yéen taalibe yi yéen nag taalibe yi nag maa ngi wax ak yéen nee mi ngi wax ak yéen loo xam ne na ma sañ a waxe ci kër gi ma bàyyi loo ko xam ne kat na mu sañ a wax ci kër gi bàyyi ko di ci waan loolu sañ a waxtaan ci kër gii mu ndax toog ndax du ñaari kër benn ndax rek du la ñaari kër genn kër rek la benn rek la genn kër rek la benn rek la nee genn kër rek la fàttandiku naa bés bi nga xam ne sama Baye Cheikh Bou Kounta radiyallahu taala anhu jóge na fi nee fàttali ko nag bés bi nga xamee ni Baye Cheikh Bou Kounta radiyallahu anhu jóge na fi bés boobu le taw bu bari ba mu taw boobu leen taw ndox mu bari mu taw booba maa ngi ca daara ja fàttaliku boobu ma ngi ca daara ja fàttaliku na ak la ca Seydil Hadj Malick ak la ci Seydi Hadji Malick wax radiyallahu taala anhuma ci digganteem ak ci moom digganteem ak moom ci biir loolu kon ci biir loolu kon na ngeen na góorgóorlu ngeen góorgóorlu yéen taalibe na ngeen sàkku yàlla na ngeen sàkku yàlla ci place te bu leen wax ne sëriñ bi rek te bu leen wax ni kat sëriñ bi rek la sëriñ bi fokk doomu aadama la dana amee sëriñ bi bachariya doomu aadama il faut que mu amee melaw doomu aadama waaye su ko amee it waaye bu ko amee it du tere du tee li yàlla def ci li biiram yàlla def ci biiram mi ngi ko ci mi ngi def ci biir su ngeen ko bëggee nax nag bu ngeen ko bëggee nax nag jënd marchandise yàlla mi ci loxoom jënd marchandise sum yàlla mi ci loxoom mu rus leen mu rus leen te jëndewu leen ko njëg gi ko yàlla jaay ko njëg gi ko yàlla jaay ci moom ku ko ci mën a nax ba ko fab ci ko mën a nax ba jël marchandise yi yàlla la sut loxo yàlla la sut loxo dana nangu yëfam dana la dab foo mën a dem nangu yëfam nga defee ne léppam ci yow léppam ci yow ñëpp defe ko ñëpp defe ko fekk dara nekkul ci yow ci yow na ngeen sakku barke na ngeen لا إله إلا الله حميد المجيد لا إله إلا الله جل جلاله لا إله إلا الله جل ثناؤه لا إله إلا الله جل بقاؤه لا إله إلا الله كريم جليله لا إله إلا الله باعث الوارث لا إله إلا الله فرد الصمد لا إله إلا الله يحيي الموتى لا إله إلا الله حي لا يموت لا إله إلا الله مالك العظيم لا إله إلا الله حنان المنان لا إله إلا الله قهار الفتاة لا إله إلا الله خير رازقين